mbokk asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ko baaxoo def ci jeexitalu mag ñi tey fii ci Mbadiar ñu ngi leen di xamle guy gu mag gi nga xam ne mooy guy Lamine ñu nekk fi nga xam ne mooy gentu Mbadiar Ndiaye tabarakallahu di gent bu yàgg ndax mag ñi bi ñëwee fii dal fi ay guy gi dafa am histoire bu am solo ñu bari nag ñu doon laaj guy Lamine kon guy Lamine mi ngi nii guy Lamine sooy dugg Mbadiar léegi dëkk bi egsi na fi mu dend ak li nga xam ne moo di armeel yi guy Lamine góor gu ñuy wax Mouhamadul Amin Diop mi ngi dëkkoon dëkk bu ñuy wax Njóobeenug Mbataar soo jógee Louga jëm fi nga xam ne tabarakallahu moo di Ndar foofu la Njóobeen Mbataar nekk góor gu ñuy wax Serigne Mouhamadul Amin Diop doon jàngalekatu alquran bu mag bu masaan jógee fi nga xam ne mooy Njóobeenug Mbataar di dem fi nga xam ne mooy Mbataar Kajoor nekk ci commune bu Bandañ nga xam ne tabarakallahu boo jógee foofu fii ngay jaar nekk ci sowu Mbadiar bu masaan ñëw fii booba dëkk bi dara nekku fi dafa daan tase ak mag ñi daan leen jàngal alquranul karim waxu yàlla subhanahu wa taala waaye itam Louga ji itam bokkoon na ci guy yi nga xam ne ab mag ñu bëree bëri taamu woon nañ ko ndax xam nga fii ci Kajoor la bokk Mbawoor ci Kajoor la bokk wax nañ ko waxati ko tabarakallahu nga xam ne guy gi wax nañ sax mag ñu bare bari ay góori yàlla nekk nañoon di fi def am nañ wax ne sax am na benn góori yàlla bu fi tëdd loolu nag lu nu nettali la ndax dox nañ ay at di gëstu guy Lamine lan moo ko waral ba mag ñi xamuñu ko woon waaye suñu borom tabaraka wa taala ci suñu gëstu bàyyi ci leen ko xamee ñu ne donga yi buñ masaan ñëw dinaa ci ñëw léegi donga yi buñ masaan ñëw di fi jàng ak jàngale xale yi gis nga li nga xam ne tabarakallahu mooy car yi ci leen doon joowul loolu moo tax gis nga car yi dafa wàcc béréb la boo xam itam wax nañ ne lii Kajoor ak lii tund wi mag ñi daanañ ko def waxtaanukaay waaye daanañ fi def ñaanukaay daanañ fi def seeni mbiru àdduna ba ci dammeel yi lu jiitu lu bëree bëri daanañ siyaari si béréb bi maanaam béréb bi daal li ma leen waxoon nee naa leen man tey day bu ma mënoon tey dinaa ko def béréb boo xam ne ñu bari dañ ci bàyyi xel gis nga ko nii bu nawetee dafay sëq loolu waaye comme nit ñi ngi laaj guy Lamine daañ leen leeral guy Lamine ñu xam ne góor Mouhamadul Amin Diop waa Njóobeen Mbataar bu doon jamono ba ñuy moom guy waa Njóobeen Mbataar ñoo moom li nga xam ne tabarakallahu mooy guy gi kon mbokk jullit yi mbokk taalibe yi lii kon guy gi mu nekk guy goo xam ne guy gu kéemaane la nga xam ne gis nga ko nii tabarakallahu guy la gu yaatu guy la goo xam ne tabarakallahu itam lu mat a bàyyi xel la lu mat a wormaal la guy gi nag mag ñi yàgg nañ ko ormaal waaye ku ne xam ne jamono léegi ni mu ñëwee ndax guy gaa ngi nii bu njëkk guy dañ daan xànc waaye demee ne ki noonu da ci def ay buum ay demee ko mais loolu lépp jeex na kon yow dëkk Mbadiar wala nga askanu Mbadiar ngay dégg guy Lamine a ngi nii Mouhamadul Amin Diop dëkkoon tabarakallahu Njóobeen Mbataar jàngale bi fi doon jàngale alquran jàngale xam-xam ndax booba ñuy jàngale bariwuñu dafa teseeg tund bi maanaam dëkk tund boo ko déggee mooy dëkk yi nga xam ne ñoo war fii booba nag Mbadiar egseegu fi waaye itam ci jamono mi itam bi Mbadiar itam ñëwee ci dëkk bi itam fekk na mag ñee itam bi ñuy jàng itam doon nañ fi jàngale ndax ki fi jëkk a samp daara fii ci diwaanu Mbadiar bu ñu xam bu ñu jàngale njànge mu wér mooy maam Amari Fatim moo fi jëkk nekk imaam itam waaw loolu beneen yoon dañ ko leeral waaw
boo diggante moom maam guuña mbañ jigéen yëkkati woon lenn ci njabootam jox ko bi mu génnee àdduna nag comme ay tuut tànk la fi bàyyi ñu jël maam Ndonga Assa Njaay mu dem guy mbay yooyu yëpp daan ko gën a leeralaat ak ñeneen ak ñeneen sunu maam yi bokk ci nag sunu maam Mbay Xari Ngel ak ñoom maam Moori Lalla ñoom ñëpp nag yore daara ji di fi jàngale nekk imam bi yooyu itam tabarakallah beneen yoon daan ko leeral waaye yéen ñi doon laaj Guy Lamine a ngi nee nekk ci